Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam. ñu fekk leen fi waaye dégg nañ dañu baaxal ñu loolu nag mooy li am solo nga def loo xam ne ba bàyyi ko ñu ne jigéen ku baax la woon loolu mooy li ñuy tuddee entraîne alors di ko wax basmat loolu yow li may dégg te mënoo koo xam boo fekkee benn muul bu tooy nga jël sa baaraam daal di ko jëy rëdd bu ko jëlee bii su xasee ba wow jeex na waaw lu mu yàgg-yàgg rek yow sa baaraam ba nga rëdd ma nga fa loolu mooy entraîne bi nga loolu déggin wi tëgg mooy nit ki su fee fexe ba tabax ci dundam lu baax ak lu rafet loolu nekk entraîne bu bàyyi ko lu mu yàgg-yàgg ñu ne diw day ku baax loolu diw day marqué ne entraîne tam ci lu baax loolu jar naa pare fi dóor loolu surtout kuy ndaw loo xamee ne day doog a dugg jamono ubbil la lépp surtout jamono yii ñu toll nga gis bunt yu baree bari muy ay xeeti bunt yu mooy yàlla nga am wërsëg am kàttan ak doole man koo def ci jaamu yàlla daal di koy bàyyi dugal ko yeneen i bunt bu yàgg tuuti rek nga rëcc ndax boo amee 40 ans rek te lu bëree bëri dem boo amee 50 ans lu bëree bëri dem na boo amee 60 ans rek jeex na loo deful woon ci sa gannaaw mënatoo ko def ci sa kanam bul sonn wala may wax ne toujours ku làq 70 ans juróom-ñaar fukki at yu mat sëkk te bëggoo dara gën a sonn ci sa àdduna yow perte nga waaw raté nga bu fekkoon penalty la man yow sa penalty doo ko dóor ci poto yi ndaw dëkk bu ñu koy wax mooy ki tàmbalee ci fukki at ak juróom jëm kaw kooku mooy ki toll ci digg dooleem jaamu yàlla kooku mooy ki toll ci digg dooleem ci mën a liggéey lu koy jariñ kooku mooy ki toll ci digg dooleem ci mën a amal njariñ ab goxam wala ab société léegi nag su fekkente ne loola fukki at ak juróom yooyu caaxaan da ko yàq na ab dund boo xoolee yàlla mboolem bu tuddee ndaw ci alxuraan maa ngi koy tag yàlla nee na innahum fityatun aamanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan moo tax fidya bu ko yàlla tuddee rek mooy ndaw mooy jeune yàlla di wax ak waa yoon lu kaaf ay xale lañu woon ay ndaw muy toll ci fukki at ak juróom sax bañ nekk ba dafa wax ne fidyatun kooku jamu xilla nag mooy lu tàmbalee fukk jëm suuf kon ña yàlla di waxal ñooñu ay ndaw lañ dañoo jóg ne gëm yàlla dañoo jóg sàmm dañoo jóg am jom yàlla nee na wa zidnaahum hudan ma doon leen ak njub wa rabatnaa alaa quluubihim man yàlla ma saxal seen xol lu baax yàlla ma saxal seen xol lu baax ñoom nag xaalu fa xaalu dañoo taxaw ba pare doo ko wax qaamu fa qaalu dañoo taxaw ba pare doo ko wax waaw dañoo taxaw ba pare doo ko wax léegi nag ngay gis koo xam ne taxawul te moo fi dàq wax surtout jamono bii ñu toll nga xamee ne réseaux sociaux yi bari na lool yaatu mën a yàqu lu bari ni mën a defaree noonu nag la mën a yàqee ni mën a defaree man ngeen a créé groupe yi waa Ndiobène groupe boobu ngeen di ci jox mbokk ak am solo di ci jokkalante di ci waxtaan di ci dajale ay lu mën a jëriñ waaye noonu nag la moo ëpp doole ni muy defaree waaw li mën a yàqee moo ëpp doole kon baax na léegi nag ndaw li toll ci digg doole mën a jëriñ mbokkam
dem làqu ci gannaaw écran yi taxaw ci sa gannaaw clavier yi ubbi say compte tasaare ko ci àdduna bi loo neex wax yaa ngi yàq sa doole yaa ngi yàq sa ngor ci yëguloo ko yaa ngi yàq sa bopp di yàq seen mbokk ci yëguloo ko boo taxawee ci sa gannaaw clavier yi lu la neex wax kilifa gu la neex saaga di xotti ay sutura ak orma yow yàq nga sa bopp ci yëguloo ko ndax jamono dana ñëw ñëwoon nga ko ca booba anam ba ni la koy wanee du neex wala ñëwoon ko sa njaboot wala ñëwoon ko sa doom ni kii sa bàyyi la woon bu dee yow jigéen gi nga xamee ne yaa xotti sa sutura yaa summi say awra di ko foto di ko tasaare ci àdduna bi bis dana ñëw ñu war ko sa doom ni kii de sa yaay la woon waaw loolu nag yow ana naka ngay def waaw lu la yow lan ngay wax sa njaboot yow tooñ nga sa njaboot yow tooñ nga sa njaboot loolu jar naa bàyyi xel te bu ëllëgee yowoon xiyaam da ngeen ko royee ca kanamu yàlla sa njaboot bu ñu taxawee ñu ngi leen yàqee ndax sa njaboot googu gàllankoor nga leen ci seen àdduna ci yëguloo ndax ñoom mënatuñoo tekki dara wala ñu jaay benn maanaa wala ñu jaay benn daraja ndax jamono toll na foofu tey képp ku nit ñi xamal dara ku mu mën a doon lu ne boo jéemee xeex wala dara rek ñu tasaare say ñu xotti sa orma xotti sa sutur ne la yow mii kat sa yaay bi defoon naa nga bës ci dem waaw yow mii xalaat sa baay bi defoon naa nga bës ci dem nit ñi léegi lu leen neex la ñu wax ragal bi ñu yàlla léegi nag loola ku ko xam xàmmee ko dar na ko ñu xàmmee loolu xàmmee buntu yooyu baax dexe ba sàmm ci nag sunu njaboot loolu mooy yoon wi baax bi nga xam ne ku ci jaar rek waaye su fekkee jamono ubbeeku na ci yow rek nga commencé dugg la neex xol lu neex def waaw da ngay sonn bu defee loolu nañ ci di bàyyi xel bu baax loolu nag ndaw ñi rek lañ koy dénk ndaw ñi surtout la ñuy dénk ndax ndaw rek la ñu soxla waaw bii de jamono bii ñu doon ndaw rek la ñu soxla waaw ndaw ñi ñoom lañ soxla ci diine ñoom lañ soxla itam ci liggéey bi ñoom lañ soxla itam ci dëkk bi ñoom la ñu soxla ci lépp léegi ndaw moo ñu soxla nag na xam ne am nañu ko soxla te moom la ñuy xaar ndaw la na xam loolu bu baax a baax moo tax naa la ci jox ay misaal naa la jox keroog Abdullah ba nga xamee ne ma ngi bëgg Amina booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du doogul waaye am na ci yoon wi mu koy labatee yu ko ci gàllankoor am na benn soxna suñuy tuddee Fatimatu bintu Murra soxna su baax la woon soxna su jàngoon benn lapperoon daf daan muur waaye bu ñu déggee ne Abdoulaye dana jaar place sangam daf ko faa kar ngir bëgg ànd ak moom doonte ne booba sharia wàccagul boo xamee ne day yoonal lu dagan wala lu araam lu ñu sib wala lu ñu sibut wala lu ñu sopp booba wàccagul mu taxaw nag ne Abdoulaye yow damaa bëgg ànd ak yow Abdoulaye ne ko nga ne la mu ne damaa bëgg maa yow ñu xool benn hôtel dàq ci hôtel yi bu ko defee ñi ànd maa yow def lu ñu neex Abdoulaye ne ko loola fu muy tegu mu ne ko ci bakkan rek mu ne ko loola day dama ko araamal ci sama bopp moom loola araab yomb na may def loolu ndax bu dul dara mooy sama deret ji damay bañ muy jaxasoo ëllëg ñu ci bokkul li ko ñaareel mooy sama dignité dama koy sàmm damay sàmm sama dignité li ko ñetteel mooy sama honneur bi dama koy sàmm li ko ñetteel mooy damay sàmm sama ngor li ko juróomeel mooy damay sàmm sama orma ak sama ormay njaboot loolu la ko Abdoulaye wax loolu nag loola képp kuy ndaw wala képp kuy ab jullit loola wala nga ko def mu nekk ngànnaay ci yow ndax man nga dem ba toll ci benn situation boo xam ne mooy yàlla dana la yomb lool waaye su taxawee da nga indi kàddu yooyu wala même réponse boobu Abdoulaye réponse oon nga teg ko ci sa kanam ne waaw man mii kat su ma ko defee danaa yàq sama dignité man mii su ma ko defee danaa yàq sama orma ak sama orma njaboot bu ko defee loola dana am lu muy def ci yow ba tax loola doo ko def waaw léegi nag loolu mooy même réponse bi nga xam ni képp ku ko teg sa kanam rek man mën a mun ba pare nag mu indil ko ci ñaari béy ne ko amal xaraamu te fan mamaatu doona ko te ànd ak yow nga bëgg ànd ak yow
def lu haram dee wuti ko mu gën waaw man xaraamu fan ma maa tuddoonoo wala xillu laa illa fa attabinoo fa kayfa bil amri alladi tabginahu yaamil karima xerlahu wa diinahu waaw nee na naka nga may woowee ci loo xam ne ni dëgganul xanaa xamuloo ne nit ku tedd ku baax dafa war a aar deretam aar deram aar ngoram loolu la ko wax lay daan faa ñu bindu mu ram mu daal muur daal di dellu wala boobu réponse waaye nag noonu la mën a demee nag ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ku mu war a jaar ku mu mën a doon kooku yàlla dana sellal ndiggam dana sellal ay maamam ba du am benn place ndax yàlla na mu ci loolu Seydina Muhammad ba leer ga ndigg lu mën a jaar lu ne ma ngay sàbbaal loolu yàllaa ko ko def moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw bu ko defee même réponse boobu itam képp kuy ndaw war na koo jël yent yaa ngi Yusufa am na réponse boo xamee damay wax ne moom mooy réponse jamono bu ñu toll nii waaw surtout jamono bii ñu toll ndax def ko mel na nga war a mën a mel dégg nga taxaw ni sàkku la dala léegi ñëwal maa yow ñu ànd mu lànk ba ñuy jàpp mbugoon di ko xotti soxna si sonal ko ba ne ko lii may sàkku ci yow soo ko deful danaa la dóor wala su ma la dóorul itam danaa la tëj lu yàgg doo lekk doo naan waaye réponse bi mu ko jox rek dafa ne ko dafa ñaan yàlla ne ko rabbi sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uunanii yow yàlla man de tëdd kaso moo ma gënal ci lii ma ndaw si di woo waaw ma tëdd kaso ba dee fa moo ma gënal ci lii ma ndaw si di woo ma tëdd kaso ba dee fa du ma lekk du ma naan moo ma gënal ànd ak ndaw si mooy yàlla man de boobu yéen yàlla gone la mi ngi toll ci ay 15 ans rek refet yooyu ay réponse la yoo xamee ne ci lañ di war a dellu saa su ne ndax ñi man di jariñu léegi nag loolu képp kuy ndaw da nga jël loolu mu nekk sa arme ci jamono boo bëggee mucc waaw képp kuy ndaw boo bëggee mucc na nga jël loolu mu nekk sa arme loolu mooy premier point moo war a waxtaane léegi nag boo duggee nag ci mbokk ak feddali mbokk ak yeesal ko lay wax rek tuuti dafay jox kilifa yi waaw di wane ne man dox gii ngeen dox ñii bàyyeekoo ci ay gox ñi nga bàyyeekoo Dakar ñi bàyyeekoo Louga ñi bàyyeekoo ba Touba seq seeni jéego ñëw ci barab bi yiwu rëy ngi ci ndax bépp jéego boo seq rek nga dox ko ngir mbokk doogaat gi yàlla dala ci fay lu rëy waaw loolu nekk nañ ko ay yoon waa ji nga xamee ne dafa waroon na faatu même lundi te 10 heures waaw yow lundi 10 heures du ko fekk waa ji jóg dem seeti mbokkam jënd saaku ceeb jox ko lamb junni teg ci loxo daal di génn yàlla wax Jibril ne ko sama jaam boobu de wutalu naa ko dat ak heure waaye jëf na jëf ju ma neex yoo xamee ne dat boobu mu ko wutoon dama bëgg nga effacé heure boobu dama bëgg nga effacé ko yokkal ko ci 50 ans yi mu war a dund ngir jëf jooju mu jëf kon yàlla fonk na ko de yàlla itam moom mooy digle ne na ngeen topp mbokk da ngeen ko topp innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum yàlla jàngale ko ci même méthode bu am solo da koy wax ne aaye boobu boo demee ci bayaan dafa am juróomi atte yi fi nekk te benn bokk ci morom digle ngi ci tere ngi ci soññee ngi ci wàllu jaamu yàlla araama ngi ci lu ñu soppa ngi ci ndax innamal mu'minuuna ixwa dafa tënku ndax innama bu takkee ma dañoo xam ne faaw ñu am doom kooku nag mbiru naaw la doom ja kenn du ko tudd waaye innamal mu'minuuna illaa ixwatun loolu mooy maanaam grammaire bu leer bi déet ngeen di nekk ay jullit ñu gëm yàlla reconnaître seen ngëm dëgg-dëgg du leen ñëpp ngeen nekk di ay bokk muy benn fa aslihoo gannaaw su ngeen nekk ay bokk ba pare
wallaay na ngeen ko dox nag na ngeen ko wax na ngeen ko yéwénal loolu mooy faaslihu kooku amrul la amrul ibada maanaam na ngeen ko yéwénal na ngeen ko jokk na ngeen ko dox na ngeen ko rafetal ba mu yéwénoo faaslihu bayna axawaykum lii ngeen def mooy faaslihu waaw yéen ñëpp bokk ñëw daje ci pencum Ndiobène mi kon yéen def ngeen faaslihu bayna axawaykum yéen ay diggante mbokk ngeen dajaloo di ko yéwénal mu pare naa bu loolu jàllee nag wattaqullaha na ngeen ragal yàlla yàlla tëkku na loolu tëkku la na ngeen ragal yàlla ci di ko dox na ngeen ragal yàlla ci ñëpp ne dañuy dem Ndiobène def suñu ndaje famille yow nga lànk bokk ca mbokk benn du ma dem waaw na ngeen ragal yàlla ci ñëpp dëkk Ndiobène di teg kenn ku ne di joxe nangam yow nga ne man du ma joxe nangam waaw na ngeen ragal yéen ñëpp bokk genn bokk ñii di ca dox lu ko defar yow ngay dox ci di ko yàq loolu day dugg ci wattaqullah waaw mooy ne ñii di defar ñii di yàq ak mbokk su fekkee ñii di defar ñii di yàq rek yàlla na ko am léegi nag ñooñu la yàlla wax ne wattaqullah bu fekkee da ngaa bokk ca mbokk ga déggoo ni nga nëb du digle rek su fekkee da ngaa bokk ca mbokk ga déggoo ni nga nëb waaye la nga war a def mooy ànd ak ñiy defar def wattaqullah waaye nag boo toogee di yàq baaxut dafa am wattaqullah yàlla na nga bu loolu yëpp amee la'allakum gis nga kooku taaqiir la nu ngeen ko defee texe du ngeen am su ngeen defee loolu ndax ngeen mën a wax ne ndax ngeen mën a texe ndax ngeen mën a texe ndax ñu mën leen a yërëm la'allakum tuqyoona ñëw na la'allakum turhamuuna ñëw na yëpp ba defee kon mi ngi noonu loolu moom mooy aay bi jàngale ci wàllu mbokk islam boobu yonent bi daa wax ne daa ma sa toog ak taaba ba yàgg mu ne ndax du ma leen tegtal ala adullukum du ma leen tegtal loo xam ne moo gën julli du ma leen tegtal loo xam ne moo gën woor du ma leen tegtal loo xam ne moo gën joxe asaka loolu di xanaa rëy na lool lu gën julli nekk ponk ci jaamu Yàlla asaka itam nekk ponk ci sariya dégg nga woor nekk ponk nga xam ne képp ku deful ak yéefar nga yàlla ne nekk mën ngaa def ci suuf loo xam ne moo gën loola ñu ne loola mooy lan mu ne islaahu zaatil bayn nga fexe ba yéwénal ñaari diggante yu jaxasoo nga fexe ba defar nga fexe ba dox ci diggante ñaari mbokk yu jaxasoo mbokk yi loolu réy na de nekk comme loolu ci ngay déggee nit ngi jaamu yàlla di julli di woor di joxe asaka nekk lépp zéro foo la waaw yow bu fekkee yaa ngi julli di jaamu yàlla te fekk yow da ngay toog mbokk da ngay yàq ak mbokk lu defar ci mbokk nga dox ba yàq yow sa jaamu yàlla neen la loolu hadith boobu loolu lay tawete waaw loolu lay tawete bu tax mu ne islaahu zaat bay moom moo gën julli islaahu zaat bay moom moo gën woor islaahu zaat bay moom moo gën joxe asaka waaw moo gën joxe asaka dafa kon loola suñu ko xamee rek dañu ciy góorgóorlu bu baax ci yéwénal ay diggante yu jaxasoo ay jaxasoo ñu ngi bëgg ay xeex ñu ngi bëgg ay diggante yu rëng-rëng gis nga loolu saaba yi toog rek ñu ne waaw yéen de seen jotaay bi xaaral ma leen yàq daal di dem fekk saaba yi mu ne waaw yow mii yaa ngi toog ak diw mii xanaa xam ne diw mii moom moo rayoon sama xanaa xamuloo ne diw mii moom moo nangamoon sama bu ko defee kenn ku nekk ndeysaan wàcc sa jaas jotaay ba tasaaroo ñu bëgg a xeex léegi nag yàlla ñu wax yéen ci bi daa waa démb kat ña ngay xeex ak waa tey waa démb ña ngay xeex ak waa tey waaw ndax la jàll waa démb ngay xeex ak waa tey ndax seen imaam yi ñu ne ñoo rayante woon moom moo tax ñi boot ci ay jaas ñoom fas yéene rayante yàlla yebal yéen ci bi nag jox leen benn aaya ne loolu buñ ci duggati saat mi ab yàqkat la day yàq waatati moo bi abdillah yéen ñëpp na ngeen mooy daal di jàpp ci guumug yàlla gi waatati moo bi abdillah yéen ñëpp na ngeen jàpp ci wëllëreeg yàlla wi waaw
wëllëri yàlla ndax mooy mbokk gi rek mooy wëllëri yàlla bi bi abdillahi mooy diine l'islam mu fassiru ni dañuy bari ñu préféré bi abdillahi moom mooy alquranul karim bi abdillahi moom mooy sunna bi abdillahi moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi abdillahi muy lépp lu baax loo xamee ne rek soo ci jaaree dem ci yàlla loolu xablullahi lañ tudd góomub yàlla yàlla ne na ngeen mooy ca loola moo gën yàq gi ngeen di yàq na ngeen mooy ca loola waxtasimu bi abdillahi wala tafarraqu bu leen di tàqalikoo bu ngeen tàqalikoo rek da ngeen perte am na beneen aaya boo xamee ne même loolu la yàlla di wax ne na ngeen moytu jaxasoo na ngeen moytu xuloo fan bu xuloo baaxul yéen su ngeen ko defee fa tafsalu da ngeen échec boo xoolee yàlla faa gi mu ci toftal dafa faa li tartiib ittisaali waaw boo gisee faa bu ko yàlla utilisé rek mooy la muy wax automatiquement la ndax uruf wax dafi am na waaw am na summa dégg nga am na xaw yëpp ay xuruf la mais nag faa dajaa gën a toftaloo moo tax mu ne summa amaatoo fa axbaru bi ngeen di dundee summa amaatoo diggante bopp mën nañ dund waaye nag summa amaatoo su dee yàlla ne fal faa li tartiib ittisaali ni ngeen ko daal di rob te saasa bu leen di fanaan ak néew moom daal bu faatoo fal faa te saasa na ngeen ko rob summa amaatoo fa axbaru mu daal di indiwaat même summa ne summa ida saaha ndax xam ne tëddaay ba dana yàgg ba lay dekk di ñëw mu ne summa isa shaaha topp nag su soobee yàlla te neex ko kan caraw mu daal di koy dekkal moo tax summa la yàlla ne nag kon su ngeen wuutee wala ngeen xiiroo wala ngeen ŋaayoo da ngeen di échec du ngeen am doole fa tastalu te nee na su ngeen échecee rek wa tasaabari akum seen kattan gu dem baaxul loolu nag moom mooy li nga dégg yonent bi dafa al jamaa rahma nee na mbooloo mooy doole mbooloo mooy yërmande mbooloo mu ànd nag nekk benn di xàccandoo di dóorandoo ñi ngee doole joo xam ne ku ñu songol daal ñi ngee doole joo xam ne ku ñu songol rek yooyu daal loolu nag la yàlla wax nag kon nag na ngeen mooy ci buum bi wala tafar na ngeen fàttaliku ba mu mettee waskuru is kuntum qalila na ngeen fàttaliku ba mu mettee yéen ñëpp ngeen jaxasoo ba jafe-jafe am nga xamee ne ca jafe-jafe boobu yéen ñëpp ci ngeen bëggoon a daanu ci kàmbu sawara alam man yàlla mun musal leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa anqazakum minha yéen a ngi woon ala safa xufratin yéen a ngi woon ci suufu kàmbu waaye ma fexe ba musal leen te kàmbu googu ala safa xufratin min annaar fa anqazakum minha loolu mbokk yi jar naa bàyyi xel yooyu yëpp ay aaya la yu yàlla di digle ci mbokk ak di ci soññee bañ nag bu ko yàq yéen di def nag ay réunion di def ay ndaje fan yi yooyu di ko fàttali yooyu yërmande yàlla la waaw yooyu yërmande yàlla la jotaay yu mel nii jotaay yërmande yàlla la yeesal mag ña yeesal dundu mag ñi itam yërmande yàlla la ndax dañu wax ne inna zikri zaalina tatanasalu rahmat ñu ne am ñu ne fa bi zikrihim tatanasalu rahmat kon ci lay wóor ne jotaay bii ñuy waxtaanee ñooña ñu baax ñooña yërmande yàlla da ciy wàcc ah yërmande yàlla da ciy wàcc bi zikrihim tatanasalu rahmat defee kon gént yi ngeen gis nii gént yi ngeen di leen ci gént yi nga xam ne dafaa duggoon ba nekk ci dëkk di nekk dem fa rek toog yiwu yàlla wu rëy a rëy waaw gént yi rek waaw da anta atulaalan góor gi di ne wa da anta atulaalan bi barqati saamati waaw wa da anta atulaalan bi barqati saamati da xaw la te góor gaa ko xam ne bi da xaw la nee na atulaal mooy ay gént yu ñu dëkkee woon ba pare ba nekkatuñu fa waxoon sànq ne da lay delloo ca yàlla maa waxoon sànq ne da lay delloo si itam ca dëkk ba maa waxoon ne da lay day delloo ci sa bopp ngoone ak jom moo tax soo yàggee ci àll bi soo ñibbisee na nga dem ca gent ba toog gàllankooroo ci wuy jur ba pare boo te gàllankooroo sëriñ bu la war a defar ci àdduna gisuma ko
lii maa la ko wax mu doon jàng benn téere alquran lii nga xamante ne mooy ngay téere yëpp ba muy joxee ndigle dafa wax ne wa wassayna al insaana bi waalidayhi ñaari waajur bi waalidayhi ñun yàlla ñu dénk doomu aadama dina rafetal kéemtalaay rafetal ak teraanga bu amee teraanga bu muy joxe na ko jox waajuram bu fekkee ñu ngi dund fonk gi yant bi fonk waajur moo waral am na ci saaba yi kenn koo xamee ne jëflante na ak waajuram ci kanamam jëflante bu ko naqari lool donte ne ab yéefar la ndax dafa tuub dugg ci diine ji dem fekk waajuram ca kër ga ne ko man day dugg naa ci diine mu am waajuram mer lool ne ko def nga lu ma naqari def nga ma lu ma naqari def nga sa bàyyi itam lu ko naqari lii nga def nag tax na dootuma lekkati dootuma naanati dootuma dugg ci néeg naaj wala laa fas yéenee toog ba dee fekk ma loolu la ko loolu yaay wax bi du ko xool ba yàgg mu ne ko damaa bëgg sa ñàkk a lekk gii bu dee weer la nga def ko ñaari weer sa ñàkk naan gii bu dee weer la nga def ko ñaari weer sawara naaj wii day wax nii naaju tàngaay wi dolli ko ba nii ñaar nga toog ba juróom boobu na ko naqari lool waaye bi ko yonent bi déggee daf koo ba mu ñëw mu ne ko day tonton ko sa wuy la tontuwuma naqari man mii ci soo ko tuubul soo dee sawar nga jëm léegi nag dama bëgg nga leen jégalu ñu ko doonte ne ab yéefar la tax moom dugg ci kooku dugg ci dina ji léegi nag li doomam dugg ci dina ji moo ko naqari ba tax mu wax ko lool yéen bi ne ko nag ab aaya wàcc ci moom ne ko na ngeen rafetal jëm ci seeni waajur ci wax na ngeen rafetal jëm ci seeni waajur ci jëf ak nu mu mën a demee ak loo mën a nekk rek na nga rafetal jëm ci loola kenn xamul la boo demee ci loolu Isra dafa indi fukki atte ak juróom-ñaar te benn bokk te moromaat atte ba mu ci jëkk atte nag mooy waajur wala tuuti xaw ma aayen ci waaw yàlla nee na dégg nga wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaa wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaa loo wa qadaa yàlla dafa àtte joxe na ordre yàlla àtte na ne allaa ta'budu ngeen bañ a jaam an laa lawal ñu jël an googu li da xam ko ci laam ngi teg fa ci da allaa ta'budu ngeen bañ a jaamu yéen ñu mën ni indi istisnaa munqati illa iya mooy wane ne man dong mu ngeen war a jaam keneen ku ngeen jaam pour mën yàq ngeen léegi nag bu loola pare nag ci même ordre boobu waxataa ma ngay dox wa bil walidayni ihsaanan wa ahsinu bil walidayni ihsaanan ngeen rafetal jëm ci waajur yi du ngeen mën yéen lii ngeen di def rafetal la jëm ci waajur yi dara féetewoo ko ci kaw ndax da seen jotaay ne wàcce seeni kaamil ñaanal seeni waajur dara féetewoo ko kaw ci xeetu rafetal amul lu ko ci féete kaw mu continuer moom yàlla ne seeni waajur na ngeen leen toppatoo comme ni ñu leen toppatoowee ndax da ngeen di judd nekk di ay ndaw liir bu ndaw mënuloo sa bopp dara daal di tegu ci seeni loxo ñi daal di lay gàddu daal di lay sàgg ba nga set ñi di la nàmpal di la nga yàq sa bopp ñi la defal di la ngay jëy guddi yi ñi di la nax di la nàmpal di la ngay daw ñi di la topp di la toppatoo di la nàmpal di la jox nga dem ba nekk mag soo leen dëngee goréewloo soo demee ba nekk mag commencé di leen dëngee wala ngay wuuteeg ñoom ci jëm wala ngay wuuteeg même position goréewloo wala mu bokk ci ngore waaw mu tegaati ne bu leen leen gëdd yàlla ne bu leen leen gëdd moo tax seen ñaari turé wax na ci wax ju am solo aaye boobu ndeysaan daf koo woy farlu ci say ñaari waajur sàkku seeni gërëm te moytu seen mer
te yaakaar yow ci seen ñaan bu leen dem ba sa bu leen gëddit sa wax na di nooy na ngay toroxlu tey def la yàlla santaan mu ne soo dee teral ñëlaju kon soo tëlee da nga gis sa doom ju baax di la fay sa xol di kontaane waaye nag soo tëru ñëlaju kon soo tëlee da nga gis sa doom ju baax di la fay sa xol di gañ ñi ngay ñaxtoo ki ñeetaane loolu nag ngay ñaxtoo ki ñeetaane ngay dund bu metti di ñaxtoo ki ñeetaane foo toll yaa ngi ci ñaxtu waaw foo toll nag yaa ngi ñeetaane moo tax loolu nag def la war ba loolu di ñëw dafa am solo te ku la fay ci sa wujur mënutoo koo dab benn yoon ci àdduna loolu moom doo ko ñëpp xam ku la rawee dara ci say wujur mënutoo ko dab benn yoon ndax dara fu gàllaaj ñaan yi ñu ñaan di def ci ay sëriñ bi nga ma damaa bëgg nangam ak nangam yëpp lay jaaral la rek waaw bu la say wujur gërëmee yàlla xam ne jur nga bi du teen takk yàlla xam ne jur nga sangoo dara nag ndax lu ko gën a nekk jaarante amut ci doom waaw léegi nag loola nañ ci bàyyi xel tuufu man tuufu waxtaan yooyu mel noonu rek laay waxtaanee surtout programme bi mën a doon ndax loolu moom mooy li mën a jël nit ñi booy toog di fréquenté ak ñoom da ngay wax ak ñoom lu leen di jariñ ku ci sa waajur dund nga góorgóorlu ci bala ñoo faatu ndax su fekkente ne faatu nañ te dàqaloo seen ngërëm moom waaye boo nga fagu comme yaa ngi dund ak ñoom léeg-léegi nag da ngay gis koo xam ne ni ñaari waajur ñëpp a ngi dund ndeysaan ñu nit leen seen nit ñi seen fat waaw maanaam ñàkk li yow topp ko daal léegi bu ko defee ki nga xamee ne ay waajur nekkul fi moom da koy ñëwee naan ko tey su sama waajur dund ba li may yéene ma defal leen ko waaw su sama waajur dund ba li may yéene ma defal leen ko loolu nag dafay kon ñu ngi sant ñëpp di sant waa Njóobeen di sant Sëriñ Abdou mii nga xam ne yàlla dogal na ne tey moo kilifa kër gi waaye Mor lañ daan fekk fii mu toog waaye su wax mukk ak jox rek la wax ne ko waxal kon cër bii mu taxawee ci dëkk bi yàgg na ko taxawee ndax bi bàyyi mu dund mi ngi koy taxawee moo tax moo wax ne bàyyi moo bàyyi ko yéen dafay mel ne Pape Diouf moo ñàkk rek yéen ñàkku leen loolu moom la fi yàlla teg yàlla ko fi yàlla yàggal lool ñu ngi nuyu Alaaji Souleymane daaw ci heure bii itam lañ fi dajee woon yàlla ko fi yàlla yàggal lool ak mu ne rek mu ñëw ak njabootam kilifa yi nga xamee ne ñoo ko jiite ñu Alaaji Diop macha allah sëriñ Cheikh ñëpp yàlla yàggal leen yàggal seen taxawaay ndax lii dafa am solo ah ñun nag ñu ngi jógee ba Kala ànd ak sama mag Serigne Moussa Diop mi daal dafay teewaayu waa Kala gi yëpp ndax Kala ak Njóobeen benn lañu waaw Kala ak Njóobeen bàyyi moo tax daan wax ne aw tund rek moo dox suñu diggante ba nekk ba bët moom àjjuma ba mu daan mën di am doole àjjuma bu dee Kala Sall la ko jullee àjjuma génn àjjuma ñu fi ko raw te ñu ko Kala Sall jullee ko waaw mu ko defee kon war na mu yàgg na lool yàlla na ko yàlla saxal kon alaaji kàddu gaa ngi noonu ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp ak jëriñu yàlla nangu ñaani kaamil alxuraan yëpp defal ko jéggale gërmande njaboot gii taxawee lii yàlla jàppale leen saa yu tikkatee rek yàlla may leen ci jot may leen kattan may leen itam am-am man mën a ñëw taxawee ko ci ni ko bëgg a taxawalee xëy kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh da ngeen jëf. waaw jërëjëf Serigne Babacar ci kàddu yu rafet yi nga xam ne tabarakallahu la
yàllaa ngi dogal Abdou Diop doomam alaaji maa ko may soxna ci baaxu mbay fët falga ci bëgg bokk wàcc na tabaarakallaahu jam ñaajo xool xamul kenn mu ne man de am naa fi mbokk moo xam ne fanweer gisuma ko ñu ko nu mu tudd ñu ne ko Abdou Diop mu ne këram a ngi moom ca sañ-sañ ba yàlla dogal bi mu egsee ci gis fab xale mu ne ko may ko alaaji mu ne ko jëlal yóbbu mu ñëw fii may ko alaaji moomu tey yàlla dogal ma yëkkati koo xam ne xarit la soppel daan ci man jox ko tey doomi Ndey Diop moom laay jël bu sa jarbaat may ko sama doom Seydi Mouhamadul Moustapha si responsable moral incha allahu ci Kazu Rajab bi kon lépp lu waay leble danañ la ko fay xam nga Abdou Diop ba muy def loolu xamul woon dana dem di wàcc ba ñëw ci ñoom te njóobeen gi ëpp na juróom-ñaari téeméeri at xam nañ ci lu bari kon képp koo xam ne doomu njóobeen nga bu bis bi ñëwatee waay nañu teel di ñëw su ko defee nag na ngeen xam ne Diop jaa ngi jàll nag tabaarakallaahu li may ciy wax yaag alaaji sama sang bu baax ba Serigne Médika Seck dafa am lu mu waxoon te ne ku ko dégg yàlla nga dem aljana ma waxoon la ma bàyyi Serigne Médika Seck borom yàlla nee na góor ga dafa amoon juróom-ñeenti gàtt am ñeenti doom daan naa ko tooñe bàyyi di moo ko daan fekk fii mu ne bis bu faatoo kenn ku ne nag am ñetti gàtt ñu woo borom xam-xam yépp mun ñu ko atte ñu woo buur munu ko atte benn waay bu sant Diop ngeen baal ma waaye yére yi dafa xaw a kii kon xam ngeen li ma bëgg a wax mu ne mën naa ko atte ñu ne ko noo koy atte mu ne bu ngeen ma joxee dégloo ak nopp te jox moom mburu booleel ma ci gaa yi na ko bismillah mu ne leen mag foo ko fekk doom ji mujj am moom lay gën a bëgg mu ne kan moo ci gën di ko ne ñu ne Alaaji Diop mii mu ne ko jëlal ñetti gàtt boo ko génnee ci juróom-ñeent ñaatay des mbokk yi juróom-benn ñeenti doom la ñaata dooma des ñett mu ne ko ci topp mu ne ko Fat Diop mu ne ko jëlal ñetti gàtt ñaata dooma des ñaata gàtt des déet juróom-benn de ah ñetta des waaw mu des ñaari doom mu ne ko kan moo ci des góor gi nag dafa bari doom ba mel ne Seex Ndaam ca Travo mu ne ko iddi mi mu ne ko jëlal mu ne Papa Diop sa ñetti rakk mooy say ñetti gàtt dégg nga ko mu ne ko Papa Diop yow mit nekk ci njóobeen sa ñetti rakk yi mooy sa ñetti gàtt sa ñetti rakk yi ku ne na la jox benn gàtt su ko defee nga am ñetti gàtt ñoom ku ne am ñaar est-ce que lii danañ ko gis ci téere xam-xam la mag ñi kenn du ñoom kon tabaarakallaahu alaaji dañ la jébbal kàddu gi ñu ñaanaale sa mbokkum bopp tabaarakallaahu fi nekk maa koy nuyu ci turam ak santam lay fay xam naa wax ji dañu koy junj rek bàyyi ba nit ñi daje mën a waxtaan incha allah li ñuy def lii lu baax la parce que ay bokk la ñuy xamante surtout nag bu fekkee ni ay bokk yoo xam ni dañu bokk ci kër bu mag ci ñu mag ci bépp ñu mag fépp ñu xamante di demalante di dikkalante bu ñëpp dajee doon ci wax incha allah liñ ci xalaat bu ko dégg rek war na bàyyi sa lépp nga ñëw parce que li may wax nit mënta bañ a ànd ak nit soo bàyyee say bokk rek ànd ak ñoom te wuti say nit yi bopp dina am bés boo xam ni bu mettee bu tàngee ci la bokk yi taxaw fekk lépp toppatoo leen ba mu jotee ba ngeen waree demee ba ngeen waree xool ba ngeen waree seet defoo ko bët bi te bu tàngee ba tàng bu dagee ba dagg mbokk yi dañuy dem ci ginnaaw xarit yi dañuy dem ci ginnaaw mbokk yi rek day gis
de façon loolu laa ci bëggoon a wax. jërëjëf. introduction ci suma doom la mu ngi tudd Mamadou Diop. Mamadou Diop. waaw Bakhoum mooy suma doom. suma taaw dañ ko dégg dafa dem États-Unis malheureusement daaw fekkewu ko mais ñëwoon na nag ca bu ma demoon Dakar. ci ñëwoon na itam bu ma demoon Dakar mu ngi tudd Pape Birame Diop. Babacar Diop ñu wax Papa Diop bu suma papa Birame Diop moo ko jur ñu duppee ko maamam bu Papa Birame bu ci kanamee ba ñu daje ba war a waxtaan. incha allah ba ñu dinañ ci wax lu gën a. leen ci boole Ndiaye Diop rek. bismillah rahmaan rahim yaa ngi rabbil alamin mbokk yi ñoo ngi leen sant di leen gërëm Alaaji Mbay ñoo ngi leen sant di la gërëm sant mbooloo ñi fi nekk yëpp ndax lii nga def sa maam ak sa papa ñoo ko daan def biir ni lépp lu sow waa tari la ñu taxawu lépp kon sa taxawaay rafet na ñoo leen ñaanal rek fan yi sa bàyyam ñan ñu nga amul at yu góor allahumma amiin wax si ñu waa ndax xale bu yaram nga bu nga mbokk nan ngaa dox ak mbokk kon yal na la yàlla fay yàlla àggale la fi nga bëgg a àgg sa alxuraan bi ndax daara jooju mooy sa maam maam ba bàtte ko mu jóge gi sa bàyyi yor ko yéen dañu yor ko kon loolu ñu ñaanal yal na ko yàlla àggale la sa doom ñëw jaar si seen man jaaral sama xarit yow ku baax nga sama xarit yow ku baax nga ndax ku bëgg mbokk nga kooku ma xam naa wax mi yàlla sàkk tuuma boo ñëwee télé man maa ngi lay seetaan sàkk tuuma maa ngi lay seetaan bu baax rek ngay wax man ñu bokk ci mbokk bi maa ngi bokk ci kaw maa ngi ñëw fii maanaam fi nga teg sa bopp sax bu ñu kii Mbaye Ndiaye sax dañ naan kii Mbaye Ndiaye waaw ndax yàlla may na la baaxu yàlla may na la xam-xam yàlla yàgg bu baaxu moom nga topp sa bopp kon nag Ndiaye jërëjëf yal na la yàlla fay bon waxtu yëpp yal na yàlla def la jàmm doon ñu barke ci barke boobu tubaab jërëjëf Diop ci kanam nag dañuy àggale waxtaan yëpp jërëjëf. Souleymane wax na ba pare rek xanaa ñu présenté suñu bopp rek. ñi xam ni man Birame Diop laa tudd di doomu Mor Talla Diop muy nekk doomu Birame Talla Diop waaye ñu dëkk Pikine waaw loolu rek laa ci am wax ba waxtaan bi incha allah. teew ñëpp xam naa sax li ma si wax du bare parce que comme nit ñi génn ni jigéen ñi ngi ci biir na ëpp solo wax ni samay bokk laay defal ma aw jàmm te am na lu ma waajur woon dénkoon ma fas ko yéen di ko loolu rek laa leen di jégalu ndax bu ngeen nekkee ba nag ni gisuleen ma fekk rajo bi rek xaw naa doon problème ci yéen ñii laa doon bu nga rajo bi tàkkee yow laa ji nga xalaat waaye yàlla xam na ni solo la ñoo ngeen demaguma njëmbi sekk dañ ma ni 3 heures ba 5 heures yaa war a dem doon war a faral ni fële caamen te caamen laa jóge nii pour que doon kii lii rek moo doon kii xëy jaar ci fajtal yi may jégalu ngir jëmbi sa tubaab bëgg ngeen dimbali ma rek ci kanam tuuti bu doon 7 minutes may leen ma ko képp ma bégal ko mbooloo mi te ngeen maa ma rocc ko dem ci yeneen yi ci des bàyyi fi rajo bi waaw bàyyi fi rajo bi ba heure. jàngalekat du wax mukk di nekk ci ginnaawam jàng booy jàngal ñi ngay jàngal da ngay janoog ñoom donc ça c'est une déformation nga wax ñi ngay waxal nekk sa ginnaaw c'est pas très indiqué moo tax mu war def war a janoog nit ñi maa ngi présenté wu dafa daal ñu bëri xam nañ ma fii d'ailleurs maa ngi tudd Souleymane Diop Ndiaye Diop mooy su papa mooy Babacar Diop Defal Diop mooy papa li ñu def nii farata la du sax xew mais farata dañu war a def suñu bopp rek ni su ñëwee fii ñëw ñu pour suñu bopp dañu war a toog toogaay boo xam ni day ñu jële dara jële fi dara mooy ñu
gën fee xamante parce que fii di toog fii bu dee loolu jarul du ñëw parce que ñi ngay toogal mooy ñi nga xam démb te boobu jógee tam da ngay continuer di leen xam li fi war a jëlee mooy xamante te xamante dafay jógee ci nit ñuy toogee ñu nekk benn ku nekk toog ak koo xam ni xamoo ko woon ngeen mën a wax waaye soo ñëwee rek ñi nga àndal ñëw wala ñi nga xamoon ñëpp ngeen dajaloo wax doo ko jëlee dara parce que yokk woo fi te bu ñuy def lii dañu war a yokk ndax lii dafa am important parce que ñi fi daje yëpp muy jugee ci Defal Diop ak Fatim Gueye ñoo jur Massayer Jege Soxla jox ko Fatma Massayer ak Babacar Diop ñu amoon benn jigéen ñëpp bu ko toog bii rek ñooñu nga toog rek mooy Defal Diop Fatim Gueye ñu jur na Massayer Diop Jege Soxla jox ko Fatim bi am Kaana Babacar Diop mais loolu dañ ko war a xam ñu xam ko di ko jëf itam am na ñoo xam ni ñun ñëpp man par exemple ci yëpp dans mon cas nit ñi ñu gën a gisee ba ma invité toute la famille c'était 14 mai léegi ñu dem 14 mai ça fait 9 mois am na ñu ci am xew bu dee xewu bànneex bu dee xewu tiis defante wuñu bari duñ defante te nag nit mbokkam rek la am parce que sa xarit doon ngeen a tàggoo nga tàggoo ku leen def ñëpp soxna li muy neex jural la say doom wala jëkkër li muy neex jur say doom bu ngeen tàggoo ngeen surtout nag bu ngeen tàggoo mu am beneen jëkkër daf lay romb doo ci mën a dara te doo ko mën a wax dara bokk nag ngeen am ngeen tàggoo ngeen juboo ngeen tëggoo mënoo di bokk ñun ñii mënuñoo di dikk ñun ñëpp ñu ngi jógee ci léegi kii Defal Diop ak Fatim bi ñun ñii yëpp ñoo benn kenn mënu koo dindi donc loo xam ne mënoo koo dindi doo ko wécciloo ak loo xam ne ko dindi yow nga xam ne xarit yi neex yëpp bokk nga mooy ko gën a neex parce que yéen a bokk deret loolu yéen a xasante kenn mën cee xas sa boppam wala xas dana am bu yem du continuer moo tax dañu war a fonk daje bi ñuy day y a des femmes là-bas man dama organiser mu mais man lu may organiser mu mel nii de yëpp dañu ñëw parce que vous ne pouvez pas laisser des femmes là-bas di toog les hommes là-bas di toog ñu fiy wut dañu waxante dëgg luñ fay wut su fekkee dina ne on n'en a pas besoin xaaral ko nit ki wax dëgg laa ba nga door xaaral ko di toog ko ni xaaral jigéen ñi boo di à des femmes ñëw leen ñu toog ko ni si c'est ça c'est pas la peine te nag dafa am yoo xam ni dañu sonn non soit di nekk mag duggee ba Dakar kër yi ci oto yi ñëw mais bokk moo tax ñu ñëw xamante moo tax ñu bëggante dafa koy bi wax am ñu dem toog ko ni c'est dafay mais yéen ñi organiser mais day war a comité d'organisation ku ci nekk ñu jox ay tâches parce que soo organiser quelque chose da koy organiser pour réussir donc ku ci nekk dañ ko wax jox ay tâches am yow yaa def yow def yi bu fekkee dañu war a def nit ñi yaa jëm ci nit ñi yéen jóg leen ñëw parce que loolu moo tax ñu ñëw fii ku ci nekk bàyyi nga ko soxla ku ci nekk seen feebar ku ci feebar ku ci feebar yaa am lu métti nga bëgg am lu la métti bàyyi nga ko ñëw te soo ñëwee da nga bëgg am nit ñi. rajo Mansour bu mag bi mu nee xale. dugaloon école moo ko yóbbuwoon Ndar
ci yaayi xarit bii léegi yor ko ba mu mën a dugg école boo xam ni kii bi nga wut ci daf ko war a dugal école mu dugal ko école bu jàng ba pare ñu affecté ko imprimerie gouvernement ñu nekkoon mu takk ab gàncax une femme de sud tamit au sud lépp neex lépp baax mais ba mu feebaree ba feebar mbokk yi ñëw de mbokk yi nga xam ni xëy na moom ba ñu leen woon mais dafa dégg naa ko ne mbokk yi nekk fii du leen seet yi tout cela mais bi ñu hospitalisé hôpital Fann loolu bu ko jël parce que xamuñu buy jëm sama doomu jaay yi mën nañu koo dégg bu jël li may wax waaw ñoo accepté dem DER bu loolu moom. dañu ñeneen ñi nga xam ni wóor ko moo taxoon ñu ànd moom wekkuñu ko donc daal li ma leen di ñaan mooy dañu fonk suñuy mbokk dañu bëgg suñuy mbokk léegi man li may proposé pour que ñu mën a jël xale kii bi y a 5 tranches yi nga xam ni ñu soxi koo ci Massaer Diop kon yi nga xam ni monsieur le maire sina jamono biñ toll barakallahu Serigne Cheikh Ndiaye nag délégation bu am solo ànd ak waa Mbadiar TV ñu noonu ngeen di ko gis ak góor da ngeen di jëndee kenn boo xam ni dafay jël seen tur seen numéro téléphone même bu nekk ci WhatsApp léegi lu xew ñu wax ko parce que day gën a tuuti parce que boo bëggee wax yëpp wala def ci WhatsApp bi am na sax ñu ko dul lii mais lu xew loo xam ne am na importance ci famille boobu kooku téléphone yi jëlee ko. Njaga Soxna. oui est-ce que am na fii ñu soxla koo ci Njaga Soxna ah voilà yëpp ngeen ko. ana waa kër Njaga Soxna. ngeen seen bopp da ngeen di wut koo xam ni mooy les recensés jox seen téléphone jox Biram Kaara ana ñu soxla koo fii ci Biram Kaara yow rek la. Cheikh ko ci Babacar Diop. loolu man suma doom Babacar Diop suma doom bi ak bopp bi daal lu soxla ko directement ci Babacar Diop. su ko defee léegi man ngeen a désigner même immédiatement koo xam ni par exemple dañ fi daje wala ñu daje fa leen dëgg di déwén mais dara bañ ñoo jot ñëw fekke ko déwén te tal ko yàlla nañ fekkee ñu ñëpp déwén te buñ fekkee déwén yàlla nañ ko tal maa ngi leen di gërëm di leen sant. jërëjëf sunu bàyyi kàddu yi rafet na macha allah su ko defee tam ni mu ko waxee ndigalu mag la jëfee xanaa leen ci dolli ñëpp ñi nga xam ne askanoon nañ ci njóobeen waaye bu ngeen jeexee ay jàmbur jël su ko ñëw leen tàgg fi ay kër kii li nga ñëw de waxuma la kii mais kala sax dina ko passé waaw kon dañuy jox suwaay su ko defee tam monsieur le maire excellent tabarakallahu ci dëkk bi li dëkk ànd ak doomu dëkk bi li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal muy suma yëppaañ ba lay war a gis naa bi mu egsee mu teeru ko waaw yëppaañ bi dama war a teeru mayit nag te bañ a teeru ni jaay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم maa ngi nuyu mbokki jullit yi ñoo fi nii yëpp balaa may sori
ñoo ngi sàkkul ñaan Pape Mor Talla Diop mi nga xam ne heure bii nii daaw ñu woon fii toog nekk suñu papa toog fii nii magal ñu mi nga xam ne suñu papa daanaka seen soxla ñoom ñëpp ñëw fii nii te amul dërëm buñ siy gane kon wane na ne xëy na ñu bëgg mbokk la Serigne Birane Diop tamit wax dëgg yàlla maa ngi koy sant mooy Birane Diop bu Babacar Diop ñu koy wax Pape Diop naa ñu gën a xam ne moom tamit nit ku am Pastef la wax dëgg yàlla man damaa toog ci fan yii nii yàggul moom sax une semaine mu woo ma di ma Pape Souleymane Diop de moo ma jox sa numéro di ma wax ne dëgg di def ndaje ma ne ko waaw mu ne ma loolu wax dëgg yàlla rafet na soo yàlla dinaa ñëw ma ne ñëw na loo xam te ne si ni bi ko yëgee daanaka ma dul semaine nga dagg sa soxla yëpp ñëw wax dëgg yàlla yow tamit ñu ngi lay sant te wane nga ne bëgg nga sa cosaan bëgg nga fi nga bokk yàlla na suñu borom fay yow tamit sa bokk waaw monsieur le maire tamit wax dëgg yàlla ñu koy nuyu man moom taxul ñu mënante bu baax sax mais nit ku am kóolóore man benn war a moo commencé présenté benn yoon rek si ndaje bi kalam ci diggante bu gàtt mais depuis boobu ba léegi fu mu dajeeg man nuyu ma ne ma nga def gëj naa laa gis te benn yoon dong lañ ma ko présenté. dëgg yàlla mu nekk nit ku am yëg si nit man moom fi mu ne nii képp koo man ci doon soo ko yëgul tamit man foo ma yem fa laa lay yem dëgg yàlla loolu dama ko seetlu ci moom gis ko loolu moo tax ñoo koy wax te tam xam lewul dara fii lépp lu xew dinaa ko gis ñoo tamit ñu ngi lay ñaanal yàlla na suñu borom jàppale yàlla mën na ko yàlla sañ na ko yàlla ko yàlla def ah bu ko weesoo tamit ñu ngi nuyu suñu mag Pape Diop bi nga xam ne daanaka bu fi Pape Mor Talla Diop yi ñu des ñëpp fii moo suñu kilifa moom tamit ñu ngi koy sant ak di ko ñaanal yàlla moom tamit yàlla fi yàgg noo jiite ñuy topp si ginnaawam te xam ne ay rakkam lan rek ah léeg-léeg nag rakk nag moom léeg-léeg dina wax lu mu war a wax wala mu def lu mu war a def mais da ngay xam ne yow yaay magam rek su jaatee nga wàññiwaat ko tegaat ko si yoon bi su waxee lu mu war a wax nga woo ko ne ko bu ko dee gëj nga xam ne sa rakk la rakk moom toujours day juub magam di ko wàññi dëgg yàlla fas nañu yéenee ne lu mu nu wàññi teg lu fa danañ fa jaar parce que xam nañu suñu mag la xam nañu suñu féete woon man moom Pape Diop bi ma ko fàtte moom parce que fii nii sama yaay dafay nekkoon sama papa teel a gaañu daanaka sama papa xaw ma ko Pape Diop mii nii tabaski bu ma sant jot moo may xotti dama ko fàtte moom sama yaay fii nii la doon toog mu ñëw ne ko bul taalati sama soxna du fi nekk suñu waa kër fii nii ngay taal si taalati chaque jour ñoo doon toog di jibal sama yaay su tabaski jotee mu xotti mu dama ko fàtte bu mukk chaque jour di sama xel bi kon loolu maa ngi lay ciy sant bu baax a baax a baax a baax parce que jamono yooyu noonu jafe woon na ma trop te soxla woon naa ko kon yàlla na suñu borom jàppale si loolu. su ko weesoo Alaaji Diop bi tamit maa ngi koy sant bu baax bu jàmbaare la si mbirum ndaje mi nii ñuy def nii parce que man daanaka féetewoo ma fii maa ngi Dakar wax dëgg yàlla de bu doon man dong lu bëree bëri dana soxla waaye lu nekk ma nga ci lépp lu mu mën ci doon Alaaji nga si. amul dara loo xam ne si nii dara ko ba dara sa ne te mooy gàcc ngaa la moom di sant tamit xale yi nekk ci dëkk bi ñoom Masaya rek ñoom Fatou Ndiaye xam rek ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñoom tamit ñu jàmbaare lañu ñu am respecté nit man dafa dëgg yàlla ñoom ñëpp damaa respecté xale yu yaru lañ ñu am respecté doomu aadama bi sawar nañ trop tey jii rek bi ma xëy suba teel ma ñëwee fekk naa ñu daanaka baax nga nit nga xawal ñu tamit ay jàmbaar dëgg lañu yàlla leen suñu borom jàppale te gën ñoo boole nga xam ne comme ni ko Pape Souleymane Diop waxee kenn amul lu ëpp sa mbokk kenn amul lu gën sa mbokk mën ngaa am ay xarit yu bees mën nga am àndandoo yu bees wante mbokk yu bees moom mënoo ko am kenn du tànn koy bokkal yàlla mooy def nit nekk sa bokk doo tànn rek ne damay bokk ak jiw de yàlla mooy def nii kii sa bokk la dara nga si mënut kon dafa bëgg kenn ku nekk di téye sa mbokk di bëgg sa mbokk nga xam ne lii ñuy def lii nii kenn gañewu si dara lu dul xamante ak say mbokk kon yaakaar naa ni fi nekk ñëpp boo fi gis bëgg mbokk la fi indi kon yàlla na suñu borom jàppale ba loolu noonu yàlla gën ñu ko dooleel ba lu ñu def tey bu déwénee ñu mën lu ko ëpp yàlla mën na ko yàlla sañ na ko
yàlla ko yàlla suñu borom def kon ma yamadi foofu noonu rek delloo leen kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf kàddu yi rafet na macha allah li ko waxee noonu la suñu baay Souleymane moom it nga wax noonu la allah jébbal kàddu gi. yàlla na taxawaay bi yàgg yàlla na nga yàgg ñëw ci ndaje bi ci kàttanu yàlla yonent bi ak képp fi nekk monsieur le maire yow dëkk yi moom day seen dëkk ndax sa papa yaakaar naa ne fii lépp comme fii la woon man fu ma masaan tase dañuy mel na ay morom fu ma masee song ma bu watee masaan jot suñu bàyyi mu teel njay wate leen ñu ceer ni njaay kon dëkk bi yow am nga fi wàll dëkk bi sa dëkk Alaaji Mbay yow li ma la waxoon sax njëriñ bi mooy galam ndax di bu bàyyi Modou Ba di ba léegi lu fi xew rek ci gala lay jógee kon yooyu ñu ngi lay sant monsieur le maire yow ñu ngi lay ñaan yan bi nga yan yal na ko yàlla woyofal yaa xam li nga naa dal na ko yàlla àggale ci kàddu yàlla yonent bi dal na ko yàlla def ndax yow si da ngay xale bu baax boo am ak yëg du caagi nii li nga nekk maire sax man du ma ne kenn baax nga ci baaxoo mais man li ma soxla doomu aadama rek boo dee ak yëg laa soxla mais man bis boo ma jaay àll ñàkk nga ko man ak yëg laa soxla ci am nga ko ndax bu ñu mas a tase lu mbooloo bari bari te nga ma ñu ci boo ko ngir bu boobu maire loolu moom xam naa ko li nga nekk maire sax ma koy wax boo ko di woon du ma la ko wax kon nag lii nga yam nii tey yal na ko yàlla woyofal ndax sa biir bokk nga ne biir bokk nag moo bokk nekk yàlla ma la wax keroog ba nga gañe ma la nu ma waa àll bi xam nga lu ma xam ak yëpp waaye bis boo jaay ak dara li mën a bi ñàkk àll bi lu ñu xam ne boo bu xewle demal taxaw boo mënul taxaw demal yàble loolu da laa wax keroog bi nga ma woon maa gañe te loolu waa àdduna loolu la ñu xam àll bi loolu la ñu xam te loolu yàgg naa fii yaa ngi koy def nit ñi da nga am li nga bëgg da nga ko am nit ñi gisoo ko yàlla na yàgg maa ngi góor ñi boo nekk ñëpp dëkkandoo yi ñu wër ak ñu dëkk fu waay mën a jógee rek ak bokk yi wër yëpp kenn ku ne maa ngi lay sant muy góor muy jigéen di sant nag jigéen ñi ak góor ñi waaye fan ñu waaye njóobeen ndax lii mag ñi lii la ñu bëggoon ndax man lu bari dama fa fekk fii ci man yaakaar naa ne fii waxuma laa suñuy mbaam mais suñuy bàyyi seen i yaay sax am na joo xam man liggéeyal naa leen kon xam naa lu bari ñoom njóobeen benn bopp lañu xam xamuñu xuloo xamuñu xeex bëgguñu daraja bëgguñu alal ku dëkk njóobeen xamul loolu ku dëkk njóobeen saa soo ko jël bokkee moom alal bàyyi na ko yow saa soo ko jaayee daraja ba na ko yow xamuñu andi ngir ngor ak fulla ak fayda bu dëkk njóobeen nag fu ma xam bu bokk ci njóobeen du torop loolu moo am na ndax loolu suñu maam fi ñaan loolu yàlla na yàgg ba bu bokk ci njóobeen doo soxla ndax mag ñee fi ñaan kon loolu yàlla na yàgg ànd bii tey mag ñi fi lay yeewoon ci àllaaxira war ngaa xam ne tey mag ñi yëpp a kontaan ndax ñoom loolu lañu bëggoon dañ leen ànd loo tax ko ci benn réeru gaay ñoom ñëpp di waxtaan maire yi dajaloo ci benn kër te bàjjen Maram Diop yu bëri ñu nekk jam musuma di xuloo ci maire yi musulaam góor ñi musuma gis ku ñu werante teg bañ nag bu tool masaan dugub masaan ñoos dañuy dem bay dafa daggal ci dugub ba pare dem daggal ci des kooku ànd moo koy def loolu moo am njóobeen benn bopp la kenn mënu koo xaar ñaar ak ànd nag suñu bëggee mu yàgg dañuy ànd si dëgg ak fulla ak fayda kenn ku ne li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom loolu suñ ko defee rek suñu ànd bi dana yàgg kenn du mën a dox suñu diggante mais suñ tasaaroo rek seytaane doo dugg suñu diggante nañu àndandoo nekk benn muy góor muy jigéen kenn ku ne la fanaan si sa morom léegi kenn ku ne boo xëyee mën ngaa waxtaan ak sa morom suñ booloo nekk benn lii muy sumb nii bu soobee yàlla da koy gën a daana dem ba suñuy doom ak suñu sëtti bu continué waaye nag lu mën doon rek dëgg mooy koy lal dëgg mooy doxal ànd bu ñu bëggee mu dem dëgg ni ñu lal dëgg
dëgg mooy sottal lépp parce que moom la yàlla bëgg moom la ñaan ci kon nañ ñuy ànd ci dëgg di waxante dëgg di yéenante jàmm suñ ko defee yàlla dañuy defal suñu ndaje mi day gën a dem ca kan léegi bu li gën a ndaje mi xam ne léegi bu képp koo xam ne mën nga ndaje mi nañ ko fonk te bañ ko jaaxal ndax dañoo démb lu rëy te am na ñoo xam ne ñi nga naan daañu dem ñii duñu dem kon loolu ñu war nañ koo bañ dañ koy bañee nag bu ndaje bi amee bu kenn manqué ni ñëpp ñëw fu waay mën a jóge da nga ñëw buñ ko defee parce que daaw di ñu boor baax ñu mel ay nit mais ren di nga kenn war ñëw ñu xam ne jamono moo ni jot ak dëj buñ jógee saa ci bu dëj buñ jógee ci dëj bàyyi noor saa bi yal na ko yàlla yërëm ndax bi daaw ñu woon fii ci base bi xam naa loolu xat-xati moo leen jàpp genn wàll gi ñëw ñu waaye nag nan ñaan yàlla bu ko fekkee te jàmm kenn bañ a man kenn bañ a man yal nañ ko yàlla defal léegi li nga xam ne wàllu jigéen ñi ak góor ñi yow àlla jóob waxoon naa la ko sànq da ngeen di délégué ay nit loolu yi imaam bi du nuyu sëñ Souleymane Diop nga xam ni moo fi nekk tey jóge Dakar di ko teg loxo bi ci nuyu bi ci loxo mbokk Pape Diop ak Alaaji di nuyu soxna Wara nga xam ne moom itam mi ngi bokk ci conseil municipal bu Kell Gueye ñu ngi koy ziar bu baax imaam Diop Mbaye ñu ngi lay ziar di nuyu mbooloo mi fi nekk ñëpp xanaa kay li tax ma yàkkamti sax damaa xam ni ku fi yendu doo añ ndaje bu Njóobeen moom foo am njaayeen yendoo ndekkee gu ma de mooy ba mu teel a dem moo tax ma ne gone yi takk leen seeni bagage ndekkee gu ma de maa la fi jiite bu ko ndekkee defee wax dëgg yàlla am nañ mbégte lool ndax li may wax rek nit moom boo amee loo xam si lu jafe la danga koy téye ndax boo ko téyewul dana la rek ci danga ko bëgg a defaraat ci doo ko defar ak mbokk nag li may wax rek li koy tas ak li koy defar teges lu munul ak bañ loo mën yëpp xam si ñu ngi dugg ci ak mbokk da koy tas nit boo ko tegee lu mënul ci biir mbokk mën naa yàqu mbokk teg la loo xam si mën nga ko ca bañ ko mën naa yàqu mbokk boo demee comme ni leen sëñ bi wax sëñ Souleymane maa ngi doon déglu discours am ni mu ko waxee xam nga ay mag yu xëy daje ba ngoon ñii jóge Dakar ñii jóge feneen ñëw loolu du ay caaxaan li ngeen am nii am nañu ko bëgg ci amuñu ko kon nag am na loo xam si bu leen ko yàlla defalee may leen ko da ngeen koy fonk li ko waxee nag sëñ Pape Diop fii moom mën na ne ñun fi leen dëkk ndax sama papa ni mu doon bàyyi Mor Diop loolu ku ne xam na ko donc loolu dañ koy gën a feddali di ngeen xamal ni ñun ni ma koy waxee fu ma dem rek dama naa leen lépp loo xam ne si jàpp nañ ni tey day doxal commune wala day doxal dëkk wala day doxal mbokk ñun ña nga ci li nga xam daal ni kenn mënut a dox li may wax mooy ko sa njariñu bopp du tax a jóg dama naan leen toujours rek man lépp lu waay yor ci lu baax war ak mi toujours sama conseil municipal laa jëkk a wax lu waay yor ci lu baax jëm ci dëkk wala ci commune bi àllal nañ leen loxo di ko yóotu lu waaye yor nag ngir sa njariñu bopp xamal ak moom fu mu jëm kon nag lii ngeen nekk danañ ciy encouragé den wax danañ ciy ànd ak yéen bu soro lañ jóge nii fi leen daan na ak Njóobeen da doon ci ay kii lañ jëm da kon dañ ko yeddawu woon ndax fii moom wax dëgg yàlla li nga ko waxee ñu loolu taxam seen Souleymane ay nit ci jàmm la ñun ñoo bokk dëkk ak ñoom ñoo fi nekk mais ay nit ci jàmm la ay nit ñu baax la ay nit ñu jullit la ñu lislaam ñu moom seen bopp la xam nga doomu aadama mën ngaa dëkk ki nit la jël leen wala nga ma def histoire wala nangam ak nangam mais wax dëgg yàlla kenn xamu ko ci ñoom man sama papa am na fi 14 ans nekk fi président communal te yàlla teg ma fi kon damay jàpp ni li ma wax toujours rek lu sa bàyyi yoroon mu rëcc ko rek boo ko yoree da lay rëcc kon dañuy jàpp ni ñun bu daa fréquenté di fa toog di ànd ak nit ñi te loolu la ñuy sax ba léegi ndax bu fekkee yow ak ngubb daa tax nga changé bu ëllëgee bu mu ko jeexee da ngay dellu say bokk kon nag mooy ba nga dellu sa bokk am damaa demoon ci benn dëkk benn paali ma dafa am genn golo bu ma sa tooñ ñu di ko dàq moom dugg ci biir bokkam xam nga golo yëpp nuroo ku di ko xool ko rek daal di kii de daal di kii ba génn ba sori mu tànn leen loxo ñu leen man maa ngi nii damaa nekkoon saa biir bokk kon nag bokk si biir bokk am na solo li nga wax lu am importance dégg naa sa discours nit boo nekkee si biir bokk war ngaa bokk dafa neex war ngaa wone yow yaay kam nit mën na laa xeeb sax ndax ñàkk xam ba xam am ngay bokkam leen wala ñàkk xam ba xam say bokk fu ñu toll ci àdduna kon boo nekkee si sa biir bokk yow lu la dal ni wax suñu sulaay da nga ko war a yëg boo amee ku la lu la jaaxal da nga ko war a yëg kiis ak bànneex da nga ko war a yëg boo amee lu la dëjël loo xam ne nay xeeb ci benn bërëb ndax doomu aadama da nga si xeeb ba doo nga dal sa kaw loolu nga gis nañ ko fi dafa ne amoo ko la taxaw su boobaa nag man ko mën a say bokk ci kaw ndax fii moom boo fi laal rek am na ko bu jógee kon nag bu ko defee loolu laa leen di dénk di nuyu sama mbokki bi jëm yi fi nekk ñoom itam ñoom yoon ni ak maam Diop maa ngi leen di seen ñu ngi leen di ziar bu baax di nuyu jigéen ñëpp am nañ mbégte loolu daal alaaji
ñu ngi ziar jeunesse bi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp vraiment di leen wax ne ñu ngi seen kanam ñu ngi seen ginnaaw lépp lu am nekk ngeen ci daal incha allah ñun ñu ngi ci loolu kon ñu ngi nuyu ñëpp sant leen sëñ Moustapha ñu ngi lay ziar baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. monsieur le maire jërëjëf kontaan ci ne yàlla jàppale la. jigéen ñi Ibra Diop mooy laaj góor ñi boo demee Louga Ndey Diop bu Baye Daam mooy laaj waa ñu jigéen ñi Louga yi bon fii ci Touba Modou Diop bu Touba mooy laaj góor ña Maam Assa mooy laaj jigéen ñi ca Touba Ndey Kumba Diop mooy laaj jigéeni Dakar yi Maam Góor Diop mooy laaj góor ñi nekk Dakar loolu la ko ci waxoon ma jàllale ko wasalaam. ak yëpp ci kooku mu sant Diop ak mu sant Diop yëpp gis bi tax laa ñëw. di sant yàlla di sant yonent bi di sant suñu yaari waajur di sant suñu maam yi nga xamante ne maam sa dex na mais nit ñëpp boo leen ko sant Diop rek ñu Diobène gii nga juddoo boo fi juddoo nit juddoo fa neen jamono jël fa yëkkati ba nga dem fa waaye lépp ci Diobène xat yee da ca yoonu ngeen jee moo soqi maam sunu maam yi fa lu ñu tëdd da nga tëdd ca Diobène xat yi soqi woon sunu baay yi sunu maam kon fii ñun ñu fi nekk ñëpp ay sët ak i sëtaat ak i sëtaat léegi nag sunu baay yi ànd la ñu xam ñoom la ñu xamal saa baay yi di Diop ba ñu nekkee fii ca Diobène gële baay Demba Ndiaye baay Masaya baay ma Diop ñoom léegi ñu bokk fa nekk añ bu ñu masaan yàq ci sama kër papa yi di Diop lañu ko daan teg reer bu ñu yàq fa la ñu koy teg fu ñuy ndékkee fa la ñu koy teg ak baay moo taal sunu ndey yi benn la ñu woon mosuñoo tàqali ko mosuñoo xuloo mosuñoo tàggoo ñun ñii ku ci dul waa kër Marème Diop ñun askan bi nga waa kër baay Demba Ndiaye baay ma Diop baay ma Seck maa seetlu taaw si yéen Fatou Diop mi topp nga ñu def sulee rakk la ñoom ñëpp ku ma ci kóotu sama ginnaaw bi ëpp may seen mag ñoom ñi waa kër Baye Daam ñoom waa kër Baye Didi waa kër Ndiaga Soxna waa kër Baye Masaya Diop waa kër Baye Daam Diop ak mboolem waa kër Baye Baraat Diop ak ñëpp dëkk Ndakaaru ñu dëkk Touba ñu dëkk Louga bu waaye dëkk na ci Diop gi nga soxla ko Baye Daam Diop ba mu nekkee Louga sunuy yaay ak nday awa gi ñu jub nii bu ñu basaan dem Louga nday awa gi ñu daan taaj woon ceeb loolu añ bawati nga bu ngoonee sunu bàyyi mu fab sunuy geddi suñu sunuy ndab yëpp ko sunu yaay yi nga yóbbu leen di seetloo. jébbal kàddu gi Soxna Ndongo. asalaamaaleykum waa Ndiobène sunu kër maam maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla seen taxawaay gis nañ ko ndax noonu nekkul fi noo nga Dakar wala noo ñëw daanaka lépp sotti yéen ñi fi nekk nag yéen ay defar lépp gis nañ seen taxawaay jërë ngeen jëf di leen ñaanal yàlla nag li nu yàlla dogal ñun suñu kër maam yi yàlla dogal ñu di ko formé yàlla na yàlla dogal te képp ku ci def sa bopp nga defal defaloo kenn loolu laa wax di wax sër defaloo kenn bàyyi kenn ndax ñun ñii daanaka lépp rek maam Sadikh Diop la ndax maam Sadikh Diop moo jur maam Masaya maam Birane Kaara maam Mbaye Diop maam Ndiaga Soxna ak maam Ndiaga Fatim juróomi góor lañu ak ñaari jigéen maam Ndiéli Daan ak maam Am Samba juróomi góor ñaari jigéen ñu rek ñoo nu meññ ndéeli pusaandaar lu dong la man nag moo raskaay sama baay mbokk ndey Jibi Diop ak Kumba Diop Kumba Masayar Diop ak Baye Daan Diop ñooñu mooy sax ñooñu man foofu laa soxla ko man ak sama waa kër Baye man maa ci ñëw maa seet mag man maa taaw Mor Assa Ndiame dañoo am ay moor nag moo tax ñu daa kental ndax Mor Danga dafa am mooy maami ñoom Baye Mor mi maam Danga yaayam sama papa Arab Sambaay baayam moo yaayam Arab Sambaay ñu koy lay jur mi moom la Baye Daam ñu koy lay jur mi waaw léegi nag Baye Jibi Diop moo topp ci Baye Badiane Kumba Jibi Aram Samba moo jur Moussa Diop mi ak Fabou Diop mi sama rakk ya toog moo bokk lépp
waaw maam Ndiaga Fatim moo jur Badiane Fatim ak Baye Mor ak Badiane maam Ndiaye mi te Dakar ñooñu ak Baye Mor ñoom ak Baye Yiddi ñoom ñoo bokk Baye Mor bi ñoo bokk ndey ak Baye ci dama gisee bu dee damaa jur rek nañ ma wax ku ma gën a xam fekkee na ma wax waaw léegi nag Badiane Fatim Diop moom moo jur ñu rëy ñee toog ne ca côté bi ak ñu ñëwul Badiane maa leen Diop nag ñoom juróom nga ca côté bi ñu gën a rëy ci dëkk bi ñoo leen jur ak ñi taxaw jërëjëf léegi nag ba loolu amee nag may sant di gërëm di ñaanal yàlla waa dëkk bii ni ñuy daj ci waa ñu gis nañ ko sàmm nañ ko wallaay nag yàlla na yàlla fay ak bokk waaw maama say rek da juróom yaar maam Ndiaga Fatim nga juróom yaar maam say def Kumba Ñeeme nga juróom yaar laaw la ma mën a juróom yaar jibee nga Touba Moore nga Touba Demba Ndiaye Jóoba nga Touba ñoo bokk ma say waa Njóobeen ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di ñaan yàlla sunu daje bi yàlla nañ koy daje ay at yu bare yàlla may nu wér may nu ci ndam daje bi day macha allah lu baax la ndax waajur yi nga xam ne ñoo ñu jur bàyyi nu fi ñu àndoon lanu de ñu àndoon lanu bëggante lool Jóob ànd boo xam ne lépp dafa rafet man ba ma gënee nekk gone daanaka Njóobeen ji fi laa dëkkoon daaw ma fi jóg ndax mbokk bu baax rek ak mbokk bu ànd ñuy ñaan yàlla nag yàlla gën noo jàppale ñu di ko def ay at yu bari te kenn bañ a manqué di ñaanal sunu mag ji Souleymane Diop yàlla na ko yàlla yàggal sunu kanam may ko gudd fan gu ànd ak wér ndax moom nag ku jël a gërëm la ndax dafa nekk ci famille bi rek nag Diop dikk rek di def lu baax ak yéene Ndakaaru tuwaat fakal la daf nu faa dajale def rek nag yëfi mbokk ak bëgg lu baax teral nu defal nu loo xam ne sunu xol yi dafa seet guy muy ab yand bu neex boo xam ne keroog dara manqué wu fa Diop yàlla yàlla guddal sa fan yàlla yàggal sa taxawaay ndax lii ngay def xam nga ni yow mbokk rek moo la ñor ñoom Alaaji ñii fi desandi tamit ne fi yal na leen yàlla gën a jàppale ak Pape Diop sunu mag yee ak maam Góor Diop macha allah ku lim juum ak Moussa Diop macha allah famille Diobène bépp yàlla yàggal taxawaay bi ndax ñun ñëpp a bëggante ñun ñëpp a jàppante ku ci gis ki nga bokkal rek yaa koy xool ca kaw di ñaan yàlla nag sunu ànd bii yàlla na sax. ndax sunu waajur yi nii lañ ànde woon de bàyyi daam Diop de ak ñii mu bokkal bàyyi. man macha allah ba may xale Diobène laa dëkkoon waaye bëggante rek yàlla na ànd bi sax te yàlla gën noo jàppale waa kay Diop. jërëjëf ñu wax ko wax na Marème Diop lépp yàlla yàlla yéen di jéggal leen di sant sunu borom bu baax a baax moom dina may nu fekke waat dana ko fekkee ay yu bari di ñaan sunu papa sunu mag papa Souleymane Diop moom yàlla yàggal ko kilifa bu mag kilifa la dëgg yàlla bu baax yàlla yàlla yàggal ko yàgg noo di ñaan paas ñëw sunu kilifa moom yàlla yàggal ko di sant ñëpp di ñaan ñëpp jàmm di sant Alaaji Diop di sant ñi ko jiite ñëpp daal yal na yàlla dimbali leen jàppale leen xéewalal leen may leen xel mu ko mën a doxalee may leen xéewal di wax tamit loolu Papa Souleymane Diop doon wax na am bu ko defee fii rek bu dee ñu def ko Dakar ñu xool ko ko bëgg rek soo bëggee def ni comme li ñuy passé dafa fekk suñu tamit ñoom tamit li passé day fekk te lépp ànd akum nag ndax moom ba mu fa yóbboo moo di ci poosam galale na dëgg yàlla def lépp ba mu mat dara manqué te kenn dëkk léegi nag ñi nga xam ne ñoom lañ bokk ak Diobène bari nañ ko tamit ay mag ña nga fa ci bëgg rek boo nangoo tamit bi def ko foofa di natt ko bii ñuy nattee rek di continuer ko nag di natt tamit jox la nga ñu fekk ci leen ndax ñoom dañuy paas fekk mu metti lool bàyyi seen i kër ñoom suñu fekk loolu tamit du bañ lool boo ko mën a jël soo ko ci ñu natt bi dajale jox la nga paas leen fekk leen ndax lépp ci bopp ndax Diobène ji nekkee fii la nekk Dakar Diobène gaa nga Dakar Diobène gaa nga fii tamit loolu ñu xool bu dee mën naa nekk tam ñu koy def parce que moom jéegu ko moom tudde ko nafa na solo maa ngi tudd di jéggu lu ci sikk rek ngeen jégg dama tax damaa mënul wax
wax am na solo waaye nag su ma amee lu ma jaaxal lu ma lënt war naa koo mën a laaj war naa mën a ñaax tamit ñun ñi nga xamante ni ñoo féete ndaw ndax xëy na yàlla dafa maye dafa able rek day nanguwaat suñu maam yi fi jiitu am nañu dem nañu ñi si toppoon dem nañu maa la day taal yàlla na yéex ñi fi nekk tamit ala kulli aat dinañu dem waaye man damaa gisul koo xamante ni ci xale yi war nañoo mën a jël relève bi tànta ba jëm léegi maa ngi dégg mooy tàggaate juróom-ñaari maam waaye ñun xale yi kenn mënu cee tàgg sa ñaari maam te du yoon benn ñaar bii mooy suñu ñetteel bi ndaje fii ci Njóobeen man boor man Astou Mbacké Diop mooy sama maam man su ma ñibbee sama doom yi bi ñu waxee Astou Mbacké Diop kan la bokkal ndey ak baay wala kan la bokkal baay mënu ma koo wax te loolu defet la ndax bu ñëwee fii pour gën a xamante la am na fi ñoo xamante ni tey buñ taxawoon fii ci tali bi mënumaa ne kii lii lañu bokk wala kii xam naa ko xëy na hôtesse bi mooy tax te loolu yaakaar naa war naa mën a dégg tey jii ku nekk au moins nga ne man kat kii sama ñaari maam yi ñoo bokk lii wala kii nii waaye moo wax lekk loo xamante ni lu manqué la muy nekk nag lu ma naqari ndax bu ma sañoon bu ma ñibbee tey war naa mën a jël këyit yow naa mën a jël feuille bi bind man ka sama juróom-ñaari maam yaa ngi nii mais xaw ma de dañuy ñëw li nga ca famille la bu ñu ñëwee famille bi dañoo war a xamante mais xamante wuñu loolu daal buñ ci mënee jóg wax dëgg yàlla dina ma doon neex ma xëy na groupe bi la doon maam ko créé muy groupe WhatsApp léegi mag ñi nangu nañ ko nangu may ñaan képp kuy xale te bokk ci Njóobeen nga dugg ci groupe bi jël sama numéro ñu forme groupe xale ñun te groupe xale buñ ko formé dañuy fexe nu ñu jegee mag ñi ñu xamal ñu suñu maam yi xamuñu suñu maam yi buñ jël fukk tamit bu dee xam ne nga xam suñu maam yi ñaar lay doon lu ñett bu ñeent commencé par man ñu nekk doomu Birane Kaara Diop am na lu bari xaw xam ne wax nañ ko bi man dama ci dellu si waat waaye am noonu naa benn xalaat koo xam ne waxtaan naa ko ak maam góor ci xoolu jur kan moo ko jur ak fu ñu cosaanoo man sama bopp sax dañu ci doon def ay gëstu ba xam ne ñu ngi jóge ci Saaxewa Fatma parce que loolu Babacar Diop bu doomu Birane Kaara Diop moo ma ko wax benn bis parce que dama bañ ci doon waxtaan pour ma ñu ci Saaxewa lañu sosoo waaye nag baax na ku nekk nga xam kuy sa maam fan nga jógee ci ban xeet nga bokk loolu dafa bokk ci ndaje yi mel ni loolu cosaan la aada la wàññi dara donc waxtaan naa ci ne ko bu xamee koo xam ne am na ci ay recherche mu yaatal ko ñëpp ñu xam suñu cosaan fan la ndax dañuy dégg toujours ci rajo bi ñuy nettali yenn xeet kii sant yi fan la ñu jógee ak fan la ñu bokk loolu am na solo ginnaaw loolu nag maa ngi gërëm suñu mag Souleymane di kontaan ci teewaam di ko masa cooram nga xam la di gërëm képp ku fi teew di leen xamal ni xame bi baax na ci ndax mbokk mooy doole loolu am na solo ñu bëri wax nañ ko fi jarul la ciy dellu si waat maa ngi ànd ak sama rakk bu jigéen bu ñuy wax Soxna Moussa Diop ak sama doom bu jigéen bu ñuy wax Maada maa ngi ko tuddee doomu Birane Kaara Diop Maada Diop muy nekk donc maa ngi gërëm ñëpp di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam